champion. waaw di sant yi nekk si saa bi tamit. waaw. ñu ngi tamit bon Mor Diouf. waaw. waaw yàlla ak yow man dañu ñaan yàlla képp ku fi taxaw def xam nga fi ñëwee loolu ci dara ñu ngi def fu ma dëkk mu waa Yëmbal. waa Yëmbal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax rawatina waa Samson waaye ñu ngi tamit sama waa dëkk waa Ngéen. di nuyu assistance yëpp ak journaliste yi maa leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu suñu grand Pape Thiam ak Demba Gueye ñu gànnaar maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal ndam si kàttanu borom bi ñu ñaanal sax bopp ndam. incha allah. lan ngay wax caabi yi man. waaye waa ñu ñëw bu bëri si la am. nga ne. waa ñu ñëw bu bëri si la am ngay ñëw daaru incha allah. Lamine kii li ma doon wax moom li ma waxoon ak moom peut-être lay waxaat ak moom. waaw laa mu ñëw la ciy dégg te incha allah rek bu abi si dee man. man ma pour négocier ak yow. laa mu ne may ñëw jàppale dugal daal wala man du ma sa morom man sama laa man sama place du fii si laa est-ce que yaa may dégg daa am lu ma boole yow nag bu dul woon noonu du ma sax bëri yow. yëpp na la de xaw ma ndax mu yem. bu ñu ñëwul wax am si laa. dinaa am lu ñëw daal. loolu léegi góor yàlla nga bàyyi xaste bi góor déggoo la góor yàlla du xaste. ngay def yëfi jigéen la ngay def yëfi jigéen la de ngay jéem a doon góor yàlla wala. bon maa bëgg. wala ne góor yàlla voilà day waxoon ñu góor yàlla wala góor yàlla moom gën a yëfi jigéen yi ngay def. 2 minutes laa la may. une minute bi nga may taxaw xaar ay une minute soo ñëw ba fekk du mën a daal. bu si jugee de. damaa nekk sama yoon. bu si jugee de li nga wax bu si jugee laa li nga wax bu si jugee. da ngaa nekk jàmbaar. ma xam ne yow dangay ñëw. ma xam ne dangay ñëw. wala laa bi nga li may indee lu dul nii loolu. jàmbaar man licencié bu abi simple dinaa leen ak yow. yow nga teg ko sa bopp. bu la mën koy yóbbaale wu. bu sax maa yow nit boo bëree bu mën. da koy bëree sax maa mën. bëree ak man duñu benn man boo xoolee sama làmb xool ñi ma bëree ak ñi ma bëree boo xoolee ñi ma bëree ak ñi ma bëree dama lay def demal ko toog ak waxtaan sa jegelaay bu baax nga doon sa waay ñu ko ñu la wax man jàmbaar laa yàlla laa Lamine waaw ñu yaakaar amul de yàlla yàlla leen yaakaar yàlla rek ñu ñu foofu yàlla rek ñu la am dal nañ ko man xala laa nekk sama yow jàmbaar da koy jël ci entraînement wala ne ko ci yow jël sa am dem ci yow wala man ma la bu ko daan ci inshallah bu suba am na sa aja ñi ñaan la ko bu suba yàlla xam ne wallahi lamb yi waaye ñu ko bëgg wallahi wa taala ñaata bo mo rek ni mo do mo jël mais licencié man bu may ñëw inshallah rabbi nga xam ne tax ñu koy ñëw waaw bu may ñëw yow bu may ñëw yow la tax ñu koy Salim Silla. waaw Lamine jël sa temps. maire Fatou Kiné Diop. waaw Modou Gueye di foncé. waaw.
ah champion yi ngay bëgg bu baax a baax Pape Thiam. bismillaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ba ñu sante yàlla julli si yonent bi sant si ñaari waali bu baax a baax a baax ñu ngi nuyu assistant bi ñu teew ñëpp ñu nuyu leen docteur Zia di nuyu promoteur di nuyu si képp kuy bëggee Pape Thiam fu mu mën a nekk rek maa ngi lay nuyu de Zia di la jox sa waajuwaay. ayca su ngeen la war a mane su ngeen la mane la. Lamine waaw Sénégal laa dëkk. non sa turando dëkkul naa. sama turandoo wala nga sa. bambara la. mais man Cheikh Ahmed Tidiane la tudd. sama papa dëkk fii nekk Sénégalais pire nekk Haalpulaar pire sama yaay yaroo teg saa waalo sama maam dëkk Lamsaar dama dégg mu wax benn wax ne man jàmm gën dama xaw a wéet bu dugg ci heure yooyu. waaw dafa wér kenn toppul la maa ko wax te dama dëgg waxaat. moo ñu dégg waaw non dëgg la. yow suba tey yow wala. laa wax yaa ngi gis suba tey. loolu laa dama koy def rek man jàmm gën fa laa bokk fa laa juddoo fa laa yaroo. di nuyu ñi ma àndal ñëw. jàkkaarloo ak cameraman. lu ñuy àndal ñëw ci la di dem show da koo jàmm gën dama ne la waa jàmm gën topp ñu la maa wax loolu dama koy waxaat te bu jour ba di nga xam ne topp ñu la waaw. maa ngi nuyu ñu àndal ku si mel ni Take ak Balla Gaye Junior Take ak Jam Sow ak ñoom Ndiol ak gars yi ma àndal yëpp ñi ma àndal ñoom mu wax ñoom ñëpp maa leen di nuyu di nuyu monsieur le maire Cheikh Aliou Badara Beye le maire de Diamaguène Sicap Mbao sama mag sama xarit di nuyu monsieur le maire ndax di woo waa Ndar yëpp di wax nañ ñëw ci làmb ji di woo Abdoulaye Ba président ay seen ndam maa ngi koy woo di woo waa Diamaguène ñëpp leen wax làmb ci seen làmb yi gis naa booy li ñuy wax defee wàccaay boo yàgg ci wàccaay ñu ci lépp di nuyu sama grand frère yi ñoom As ñoom Ibou waaw ñoom Mbaye Gueye Faye ñoom maa ngi woo ñoom ñëpp di leen wax làmb ci seen làmb la di woo ñoom Pape ku fi mel ni Pape Diagne Ndiir maa ngi koy woo maa ngi woo Pape Diagne maa ngi woo Ndiir waaw di woo Pape Diagne di woo Ndiir di woo TC jàppale ma rek dinañ ci ñëw rek incha allah xalaatal ñi ko war a sant ñëpp da ngay waaw di woo Bindi maa ngi woo ñëpp di leen wax làmb ci seen làmb la. wul Pape Thiam loolu ko nga ne ko mu dégg ko wax ko. Saaga yaa ko tee xeer lu ñu war a wax lépp wax nañ ko jëpp moo si des. ah Pape Thiam ma seetaan la démb nga ne kii yàqu mu neex doole. Pape Thiam ma waxoon démb ak benn démb du ma si mos a wér su jota maa ko ëpp doole incha allahu rabbi bu neexee yàlla lu diisee li mu yaakaar ak lu mu foog amul. Lamine Pape Thiam bu ñu bëree seen round mu neex. nga ne Pape Thiam. bu ñu bëree seen round ma daan ko lekk du ma sama morom fii du ma sama morom fële sama waxu démb mooy sama waxu tey li nga wax si micro yëpp dëkk bi yëpp dégg nañ ko boo ñëwee ñëwul damay wax te damay jëf incha allahu rabbi. waaw boo taxaw dëggal sa bopp mu dëggal sama bopp. bu jour ba waa tax tontu bi ngay bañ force dama la ko jaay. man du ma yow dangaa neex rek. du ma yow man ak yow la. waa tax tontu bi ngay bañ dama la koy def nga force. lu muy bañ. duma ko daan ko noonu taxaw dëggal boppam bu bañ a naxante ñun dee la ñëwi supporter ak amateur yi. lamb ji nekkul lamb ñuy naxante nañ taxaw samp jaag dëggal suñu bopp. loolu nga xool. loolu la ngay wax ku mu seen ardo baax na. loolu la ngay wax xaritu ardo yi waaw taxawal ñu commencé ardo waaw taxawal bëgg dëgg naa ci yow ëppoo ma doole dàqoo ma bëre ma ne may lan lay daw ci yow ëppoo ma doole dàqoo ma bëre ma ne ma lay daw mu mën a doole. waaw daa ma jàmm dëgg la sa bopp may ma jàmm mooy mën a jàmm. taxaw ma man li ma wax dama koy jël force. ma ne la tey ma ne la sëñ bi. waaw mu nga rek la diisee bi nga xam ne moo koy def naa nelaw. su ñu demee bëre ñu doon def lu ko def incha allah. waaw loolu la wax lu dul gañaa force. ñëpp dina dis kenn si yàlla incha allah. ñun jàmm benn seytaan la ñu suñu diggante ñun ñëpp benn lañ sëñ bi benn seytaan la wax danaa leen toog si dëgg laa la wax. seytaan la wax sa dina ko wax yow yaay seytaan. yow suñu bëgg la yow yaay seytaan bu mag la suñu bëgg la man danaa wax la. ma tayu suñu baax la si la seytaan la nekk sa ginnaaw dama neex rek dama neex ñu jàmm la ko pour jël benn seytaan la ñu suñu mënte jàmm gën voilà ñu jàmm ne benn zone bleu bi rek dañuy toog. waaw ragal ñu suñu jëm. ay jàmm nga ne géej waaye man ak yow la li may wax mu neex la mu naqari la bu am génnee suñu diggante dama lay attaqué du mën a daal force. ah waay waaw yomb na de. Lamine. waaw ma wax lu ma gëmul. lépp lu may génne yii dama koy gëm. waaw te kii nga taxaw bëggal ko. Pape Thiam dama duma daal dama am aussi àggee. li nga xam ne ñu ngi doon bëre ak bii sama gërëm.
moo di jàmm nga tuddee si kaw. Lamine dina ko woo. booy ma fi ñaareel ñëpp maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit suñu borom defal leen tam. waaw booy yëngal nag bu fekkee daa wax ma wax mu xaw koo déranger tam na maa ngi jégalu quoi man diggante yëngal ak géej waaye laa nekk te li moo dox suñu diggante. waaw moo doon ànd ak turam moo doon seesi ma am lu mu wax ma ñaan xam nga mu gis si boppam maa ngi siy jégalu di ko wax ni moo doon ànd ma ñaan ma ñaan du war a daan yàlla xam na moo ko wax maa ngi siy jégalu bu fekkee ne si gis boppam Lamine maa ngi woo samay supporter di leen wax moom dëgg la dañuy neexal dañuy lépp mais champion la. waaw te fu ma déggee micro la ma ko koy nangul parce que Pape Thiam dafa def ay preuve ci ndaw ba pare dafa nekk nit ku yaru ma dégg waa Guèye waaye duñ ko seedeel moo tax sànq ma wax ko ne bu dugg ci yenn heure yi man ni ma gisee nii man dama respecté nit moo dugg kër boo naa la journaliste amoon journaliste bu ko wax benn wax boo xamante ne su ñu wax te waxuma ko journaliste bi dama woo ma ne ko dama woo journaliste bi ma ne ko li nga wax Pape Thiam ne man maa ko wax waxuma ko bu ma waxoon ne waxul man Pape Thiam champion la nekk mbër mu nekk mbër mu isi la depuis ñu bëri deuxième combat ba tey depuis ñu bëri deuxième combat ba tey yàlla defal ñu war a bëri kon fii la ko yàlla defalee kon bu ñu jaayee combat ba combat du neex bu tey tamit ba nekk ko champion Lamine yaa ko Lamine dama bëgg a occasion wax dëgg rek. waaw wax la bu génnee rek génn wax ji ma ko wax. da koo tracé da koo xalaat. maa ngi jégalu bu baax a baax. di jégalu sa kër dëkk waa jàmm gën. di leen wax su dee sax bëgg la. champion la kon waa jàmm gën ñu ko nekkee. boo déggee ma wax loolu damaa bëgg waa jàmm gën fi ñëw génn. gunge ko waa jënd waa fi génn gunge ma ñu taalal bis maa moom ci biir génn ñu joxante ba mu sëkk. loolu moo tax ma waxuma ko pour jaxase ko ay mbokkam ak dara. maa ngi siy jégalu bu baax a baax. ñu ngi lay faral di naan sponsor bi wala xam nga lamb bi sponsor bi. kii boisson kii boisson. kii boisson ñëw jàpp moo jox kay. waaw moo doon moo kii Lamine waaw kii dafa métti. waaw di nga woote sax di nga woote. kay Lamine dafa métti. waaw maa ngi leen di sant. moo lan la wax ci bi ak amateur yi lan nga leen di waxal. am dama ginnaaw bi ñu sant yàlla di wax si yoon bi di wax suñu ñaari waajur waaw di sant bu baax sa déroulement face to face bi waaw Lamine di la nuyu boobu ba léegi gis nañ ne déglu yaa ngi si sonn di nuyu tamit pour la presse waaw gis nañ jéego yi def si Soundiata ak Pape Thiam di wax ne laa mënul dafa nekk ci investissement bi tey jii soo defee mbir gis ñoo xam ne tamit ñu nga si jàppale di la gunge doo def lu sant di la gërëm waaw di gërëm suñu père Mourou Bey moom boo ko léegi bu jóg di mu gunge bu nu tëggee lu mën na nekk dina nekk suñu wet di mu encouragé di ñu gëmloo suñu bopp di wax tamit dañ koy ñaanal taxawaay bi mu yàgg ba ëllëg ñu mën ko jëriñ ñu bari di nuyu Asmalik bu jeune amateur waaw di le secrétaire général de l'association ñu ngi koy bu baax waaw di nuyu mi ñaanal Sarr borom jàmmagal naa ne maa moom na bokk doo jàmmagal waaw jàmbaar waaw di nuyu sama copain d'enfance yi nekk ci àll yëpp di leen nuyu waaw di leen